xadimi barkeb daam Mbàkke. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki murid yi mbokki daara ji ñoo ngi santati borom Tuuba di yeesaluk jaayante ak ngëm jaayante koo xam ne du ànd ak xàcc mukk ci àdduna waaye di ko sof ci jaayante murid bu mag ba waaye di ko sof ca jaayante gi mu jaayante woon ca Mbàkke Kajoor ba sëriñ bi nangul ko muy maam cheikh Ibrahim Fall Lamp Baabul Muridiina mbokki daara ji mbokki ëttu waxtaane aji màgg ji borom Tuuba ñoo ngi siyaare waan ñëpp rek di ànd ak murid yi ci waxtaane maam cheikh Ibrahima Fall. kon xam na waxtaan wi dañ koy jëmale ci Cheikh Ibra ak tollu jamono ji. Cheikh Ibra damay wax ne lépp lu mu wax xam-xam la, Cheikh Ibra lépp lu mu jëf xam-xam la. moo tax ñu bëgg a waxtaane tolluwaayu jamono ji ak Cheikh Ibra lam ca waxoon ak lam ca digle woon, ndax loolu dafa mat a bàyyi xel jamono ji. moo tax may wax ne Cheikh Ibra mas naa wax sëñ yaaram may ne ko doom yaaram bu ngeen doone yaaram de lépp lu ma waxati da ngeen koy bind, ndax kat doom samay wax ca kanam dana amal réew mi njariñ. kon déglul Cheikh Ibra nag ndakate moom léppam njariñ la. ndax damay junj waxtu wu nekk naan maam Cheikh Ibrahima Fall dañ koo war di jàngale ci école yi. sax école yi dañoo war di leen xamal kan mooy maam Cheikh, ndax waxuma ci wàllum baatin bi waaye xam-xam bi. li tax tubaab yi ne Cheikh Ibra gisuñu ci àdduna ku ko ëpp am xel, ndax Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na njaareem daanañ gis tubaab yi daan jóge France daan vacances yi di ñëw ci Cheikh Ibra naan ko yow képp a tax ñu ñëw Sénégal, ndax ku mel ni yow ci xam-xam buñ toogee ak yow li ñuy jàngal mësuñu koo digg. kon Cheikh Ibra ndakate xel mi màccoon na. moo tax may wax ne dafa jot ñu delluwaat ci maam Sidi Ibrahim, ndax moom dafa wax lépp, dafa jàngale. ndax tey fii jamono ji tollu jaxasoo lool, Cheikh Ibra dafa mel ni dafa bindoon livre boo xam ne ci jamono jii lañ ko wala pratiquer. jamono jii lañ wala maanaam lañ war a pratiquer livre boobu. moo tax Cheikh Ibra naa doom mu jug jamono doom def leen ni man. mu ne doom bu ngeen defoon ne man du ngeen sonn. ñu ne ko Faal noo def. mu ne doom man dama nangoo liggéey lool te néew ay bëgg-bëgg. daañ ne yéen ñii nag ma gis du ngeen nangoo liggéey ba pare bari ay bëgg-bëgg. toll nañ ci waaw. Cheikh Ibra Fall ne naa doom def leen ni man dama nangoo liggéey te néew ay bëgg-bëgg. néew bëgg-bëgg yi nag dafa mel ni jamono ji bëgg-bëgg yi moo bari yu ci bari àdduna da leen ji lenn li ak ngëm sax daanaka mënuñu koo tudde ak ngëm. waaw ndax xam nga boo gisee maam Cheikh ne naa doom ndaw day yor ndégg ndi ko tam. di loolu bu baax nag Cheikh Ibra ni may waxee ne dañ koo war a jàngale pour ndaw ñi xam. nee naa doom ndaw de day yor ndégg ndi ko tan. ñu ko Faal tan nu mel. mu ne tan de médd képp lay dunde te tan bu jàkkaarloo woon nag mbaam mooy dee di sokkaraat téeméeri at du ko laal feeg ruuga rotut. maanaam gis nga tan dal gi mu am ak ngëm gi muy doxe. nee na bu tan dëkkoon ak mbaam muy sokkaraat téeméeri at du ko laal. waaye diglul rek ba léegi maam Cheikh ne doom tan de médd képp lay dunde te bu dëkkoon nag mbaam muy sukkuraat téeméeri at du ko laal feeg ruuga rotut. waaye maam nee na tan ak a gore. nee na bu ruuga rotee du ca daal di dem, day dem wooyi ay jegere ay mbokkam wooyi bokk yëpp buñ ñëwee. tan du ne man maa ko gisoon bàyyi leen ma xéewlu, déedéet day sepp kilifa ga mu xéewlu. doom am murit loom am sëñ Bàmba la war a njëkk sédd. daañ naa doom bàyyi leen sëñ Tuubaa mi ngeen di jox ay des ne moom ngeen yaakaar.
waaye Cheikh Ibrahima nee na bu kilifa ga xéwloo ba pare ba dem tan du ne maa ko gisoon déedéet danaan ñëw leen ñu bokk. kon boobu it Cheikh Ibrahima jàngale na ci benn xam-xam boo xam ne newul ci ay téere te loolu dëgg la. moo tax fi jamono jii toll ak Cheikh Ibrahima nam junjëwoon jamono jii yàkkamti dafa yàq lu bari te Cheikh Ibrahima da koo junjoon dana woon a doom dee leen ñaan wërsëgu sawum gileem ñu ne ko Fall wërsëgu sawum gileem nu muy mel mu ne doom gileem di ak a mën a saw bu tàmbale woon bay saw fii da nga naan cey gileem gi moo mën a saw nee na mu mel ni da koo dégg ne tekk lu yàgg ba nga ne waaw gileem gi moom xanaa daa bàyyi saw nee na mu tàmbale waat maam Cheikh nee na gileem wërsëg saa bu demee noonu boroom dana fi yàgg te it wërsëg wa dana barke waaye Cheikh Ibrahima ne yuréet moom pëng rek yuréet nag yàlla nañ ci yàlla musal mooy jamono ji nag liñ jël kon maam Cheikh dafay mel ni wax na lépp waaw nee naa doom ndaw ñii dañoo yàkkamti de waaw Cheikh Ibrahima nee naa doom ñii dañoo yàkkamti te nag wolof day baaxoo di wax ne yàkkamti yàqule kon naa ndaw ñi delloo si waat xel yi xam ne kat buñ jëloon suñ lépp suñuy nopp suñuy bët lépp ñu jublool ko Cheikh Ibra di ko diglu moom léppam njariñ la képp ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira da ngay teewlu ay kàddoom di jaar ca aw yoonam ndax moom fu mu xàll rek mooy yoon wax te dégg nga li mu wax moo tax maam Cheikh ne àdduna amul dara kon bul ko lebal sa dara ndax amul lum la faye waaw maam Cheikh nee na àdduna jërul lebal dara ndax amul lum la faye dañ ne àdduna lum la jox ci sa moroom lu ko jëlee te balaa yàgg mu jëlaat ko joxaat ko keneen kon kooku jërta lebal dara kon jamono ji dafa mel ni àdduna dafa jël xeli nit ñi soobu ci gaal yi loolu Cheikh Ibra ba mu koy junj boobu liy ñëwut barsa ak barsaq Cheikh Ibra waxoon na ko bu yàgg waaw Cheikh Ibra du nit Cheikh Ibra xàll na yoon wi képp ku bëgg a jariñu boo xeeñcoo aw yoonam rek da nga jariñu ci àdduna ak ci alaxira dégg nga la mu waxoon daa ma sa xëy ne doom bàmmeel yi ci géej ci doom bari na de ndaw ñi sunu ndawi réew mi Cheikh Ibra Fall nee na seen bàmmeel yu bari maa ngi koy seen ci biir géej gi ñu ne ko Fall loolu la ko war a mën a topp ab dërëm dañuy topp ab dërëm rek Cheikh Ibra Fall nee na ndaw ñii doom topp ab dërëm la ñuy def dañ ne ndaw ñaa ngi nii seen bàmmeel yi mu koy seen ci biir ndox mi te boobu ba mu koy wax lii xewul barsa ak barsaq Cheikh Ibra du nit moo tax may wax ne école yi sax dañ fay war di jàngale maam Cheikh Ibra kon kooku dafa mat a jàngale te nit ñi xamuñu ne àdduna li ngay xëcc lépp loo war a am danga koy am nit ci kaw suuf mën laa gàllankoor bala nga war a am doo ko am kon mbir mi yàkkamte la te Cheikh Ibra Fall nee na naa doom ndaw du yàkkamti de Cheikh Ibra Fall nee na ndaw day yor patience su tat ndaw wurte yàkkamti kon mbir mi dafay mel ni jamono ji ñun la Cheikh Ibra doon waxal te dañuy wax ne sàcc bi jug sàcc sax fii nii lam sàcc lu mu waroon a am dafa yàkkamti rek kon yàkkamti baaxut moo tax ma ne Cheikh Ibra wax na lépp jëf na lépp képp ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira nag faaw ngay xeeñ ci ay waxam wax naa ko sànq ne woon naa doom su ngeen doon yaaram lu ma waxat da ngeen koy karmat ci ay kayit denc ko kon booba lii lay junj moo tax ma ne Cheikh Ibra lii livre bu mu defoon la bàyyi fi daa jot nag ngir ñu war koo pratique kon maam Cheikh wax na lépp jëf na lépp moo tax bi muy junjoo suñ jamono ji niñ koy yore danaa doom mujjug jamono da ngeen ni jiital lafañ teg ci gumba bëgg a dox da ngeen ni jiital lafañ teg ca gumba bëgg a dox ñu ne ko Fall loolu moom dana yéeme naa doom dox du am
kon mooy jamono ji sunu njiit yi tamit yàlla ma yàlla daal kéemaan la kon maam Cheikh mooy lépp loo xamante si ni lu ñu war a mën a jariñoo la ci àdduna ak alaaxira wax na ko kon bu ko defee loolu ab soññe la woon rek ñu sof ko ci talaata ji ñu tubal murid yépp nag asalaamaaleykum wa rahmatullah